mbokk yi asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo di ñu seetaan ci seen site bi di Touba Info tey ñu ngi fii ci barab bopp kenn ci waa kër Serigne Touba yi la di Abdoulaye Mbaye Pekh yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté fan yi passé dégg ngeen coow yu bëri ci internet bi ñuy wax ne dafa am ñu mu jël yóbbu leen ci kër Serigne bi weddi nag gis bokk ca Abdoulaye Mbaye Pekh a ngi nii yegg si nañ ci këram fii ci Touba fas yéene yéeg laaj ko lu xew yaakaar naa ne wax ji sax du yem foofu ku xam Abdoulaye Mbaye Pekh xam digganteem ak waa kër Serigne Touba yi incha allah nañu dem ñu dajeek Abdoulaye yaakaar naa ne am na ay kàddu yoo xam ne dina ko yëkkati ngir leeral kon Serigne Mbacké bismillah. boole ki Cheikh ku ma ci woo na ni la bayka mbaanaam lu di mu xaddam laa di woo ku dib alhaaji maa la woo boole ki Cheikh ku ma ci woo na ni la bayka mbaanaam di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis te àndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom ni ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis ni ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis ni ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis daleen neen na ki ma gis bu kenn dégg mu turam. jërëjëf mbokk yi kon gis ngeen niñ leen ko waxee woon yegg si nañu ci kër Abdoulaye Mbaye Pekh wax naa leen ne kenn dootu ko présenté ti kon nag bi ñu yeggsee mu dalal ñu ak waa këram yëpp macha allah ñu di ko sant bu baax a baax ci lim ñu nangul lii nag ndax xëy na ñu bëri amoon nañ yéene am jataay bu mel nii ak kilifa gu mel ni moom waaye yàlla dogal na xëy na ci ñun la ko jaarale ñu ànd ak Serigne Mbacké Seye ak Touba Info yëpp kon du ñu def lenn lu dul rek yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Abdoulaye Mbaye Pekh mu indil ñu ay leeral tuuti rek ci li nga xam ne nii mooy coow li nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi yëpp waaye ku dajeek Abdoulaye Mbaye Pekh mënoo ko ñàkk bañ a laaj digganteem ak waa kër Serigne Abdou Khadre boo ko laajul it dana ca tàbbi digganteem ak waa kër Serigne Touba digganteem ak kër Serigne Touba digganteem ak Serigne Mountakha mi nga xam ne ba mu toogee rek la ko woo mu bàyyi lépp kenn gisatu ko ci lenn lu dul ci liggéeyal Serigne Touba kon ñu yëkkati kàddu gi rek jox ko Abdoulaye Mbaye Pekh mbokk yi bismillah. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi Cheikh maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi sant Serigne Touba Mbacké mi tax nu tal ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla guddal fanam yàlla may ko wér waaye ñaanal sama bunt ci Serigne Touba sama bunt ci kër Cheikh Abdou Khadir di Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir di ko siyaar di ko ñaanal di feddliwaat sama njëbbal ci moom Cheikh nag tey nga ñëw ci kër gi fii ci sama kër ci Touba ma sant ko Serigne Touba mi ma ko jox di la sant bu baax ci laaj bii nga laaj dégg naa coow yu bari ba tey leeral war na ci Assane Sylla li mu yëkkati wax ko ni maa fi indi naar bi man ku dikk fekk ma ci kër Sëñ Touba ku dem bàyyi ma fi bi muy ñëw di fi ñëw Omar Baaw la àndal Omar sama xarit la ñu woo ma mu woo ma ne ko maa ngi Touba maa leen jëkk ci kër sëñ bi fa la ñu ma fekk ndax diiru bi Cheikh Mamadou Mountakha toogee ak léegi wax ma ni ma ñëwal ci liggéey sëñ Bamba bii ñu ànd ko lu ma doon def banaa ko dégg sëriñ ma course kenn dégg jotali ma lenn lu muy Serigne Touba ndax li ma Serigne Touba defal ku dul yàlla mënoo ko Touba nag képp ku ñëw ci kanam Serigne Mountakha fekk ma fi ma jotali la wax la lu baax ñëpp laa koy defal. kon indiwuma leen fi biñ dikkee fi lañ ma fekk keroog laa ko mas a teg bët moo tax moom mi defoon vidéo wi woo defaat na ay audio defaat vidéo di ma jégalu jégal naa ko man du ma topp taalibe bi Serigne Touba dara benn taalibe bi Serigne Touba mënumaa def lu ma naqari fas naa yéene it murit bu ma def lu ma naqari baal naa la fas naa yéene man du ma tooñ benn murit bu ma seen sëñ Bamba laay xool ci yow moo tax murit man damaa yéenal ci àll bi jéggalu na ma jéggal naa ko naari yàgg naa ñëw Touba Cheikh Mamadou Lamine Baara moo doon baayam ci sëñ Baara la doon ñëw
ba mu ñëwee ba sëñ bi ma introduire ko dalal ko daf ni sëriñ bi Alaaji Baara moo doon sama baay di sama sëriñ wax na ma seen diggante lu yàgg bi mu nelawee léegi nag ñëwuma Touba waaye tey li ma indi Touba mooy feddali wala réew ma sëñ Baara amoon ak sëñ Baara ma feddali ko ci yow ndax yaa toog tey place bu sëñ Baara yaa toog place bu sëriñ Touba wala réew woowu rek laay feddali moo tax ma ñëw tàllal ay loxo waxul leneen. kon yàgg naa ñëw Touba. ci jamono Cheikh Madou Lamine Baara ba mu fa jógee mi ngi añee Hizbut Tarqiyyah ba nu fa jógee laa dellu siwaat sama kër moom mu jàll ci sëñ Moustapha Alaaji Baara naar bi yàgg naa ñëw Touba tey dara gën a garaaw lu tax nit di dem Touba. Touba ku fi ñëwul foo jëm ku ñëw Touba mucc lu fi waay buub te lu dul noonu jëme si ko Touba du yàgg kooka ak Serigne Touba te du yegg si Serigne bee aar dëkkam bi nañu bàyyi xel ni Serigne Touba moo aar Touba lu fi waay dugal lu dul noonu ci sa bopp la jëm Moussa Ka ne ku tawlu da ngay teex sëñ Bamba kenn mënu koo nax mais nañu xoolaat seen bopp murit yi wax loolu ci jamono yi Alaaji Baara la fi doon ñëw wala re woowu sax feddali na ko sëñ Moustapha doomam tey sa kii toog te sëñ Baara doon kenn sëñ Muntaxa loolu ko tax a ñëw mënu ko moo doon sama baay rek ma ne naa la siyaar maa jottali sëriñ bi lii fa am leneen amu fa. li Ablaye Mbaye Peex moo leen fi indi tooñ na ma sëriñ Touba xoolal ba mu jégal mbaaxaan xoolal tey seti mbaaxaan yi xoolal maam gànkal mënuma xuréeja maam yi sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ba muy tur fetalam yi ci kanam sëriñ Touba ba tey mu gën fi sët sëriñ Touba ku nax ba ñëw ci moom mu segg la dindi sa téex sànni nga doonu tax mu wuti mi la def ci yëfam Cheikh Samba Diarra da ko ni bakkan bu tàggoo di waaj caafara jeex ca ki gàllaaj ni bisub keroog yàlla ak sa barke maa la gëm sëriñ bi ku faatu yaa fay jëkk teew bu ñu koy jullee nga defa teew bu ñu koy rom nga defa teew bu ñu demee nga des tontu ko layam mënu ko Samba Diarra mënu ko Mbàkke mënu ko sikkuwul bala koon nga koo xam murid yëpp dee ci wenn waxtu kuñ dugal ci yaari ko si bàmmeel ma nangu la nan génn ci sëñ Touba te bàyyi kook sunu bopp kenn du wutal sëñ bi kuy ñëw ci moom man nag indiwuma kenn na leer ku dikk fekk ma ci sëriñ bi ku dem bàyyi ma fi kenn du ñëw ci sëriñ bi ma wax la lu ñaaw ni may jottalee parti pouvoir bi noonu laay jottalee opposition bi bu ñu ma fekkee sëriñ bi ku baax ku ñëw ma ne ko Mbàkke kii diw ak diw nii la demee toog te dañ may woo ma toog ci wetam loolu laa doon man géwélub sëriñ Touba laa moo tax ma fas yéene ku jàkkaarloo géwélub sëriñ Touba doo ca gisu ngéwél sëñ bi nga ciy séen tabax naay juma ak i jàkka dëkk ba ma dëkk sama kër jàngub alxuraan baa nga fa ñaari ustaas laa jël kii di jàngale alxuraan kii di jàngale arab weer wu dee maay fay tund wa ak dëkk ba ko am sa doom indil du skiri sa doom du fay doo ko fayal maay fay ngir jëmi sëñ Touba boo duggee ci jumaa ji ajuma ji jot ba jumaay peex ji noppee léegi ajuma jot ñu wàccee ñaari kaamil sakk naa 5 personnes yuy wàccee alxuraan sëñ Touba laay roy du ma defu ngéwél sëñ bi ko ci defu ngéwél ñu raw la tudde nañ ko nag man nangu ko ndax li wax yonent bi war naa am ku koy wax xoolal la ko Cheikh Samba Diarra doon wax te benn bis sëñ Thiari woo na ba ma ñëw mun ma loo bokk ak Cheikh Samba Diarra keroog daanu naa man ko ab sëtam laay denc sëtub sëñ ma tayir munuma yé sëñ ma tayir Cheikh Sadie ko jur Cheikh Sadie ak Cheikh Samba Diarra bokk ndey ak baay munuma yéen ñaar yaag Cheikh Samba Diarra da ngeen a bokk jëmu ci sëñ bi sëñ Thiali woo ma ko wax foofa laa jëm du ma géwélum ñaaro gay naagu gisee suma ci ngénte du ma taxaw ci ay géew di jottali du ma nanguy ndawtal sëriñ bi laa jëm Cheikh Mountakha di sama mbokk ndax ma jigéen taal maamam joor mbéru ak roqee mbéru ak yàlla mbéru Koura Touré ma jigéen taal da dëkk peex man rek maa yor ci réew mi tey fas wu ma sëñ Moustapha Bassirou joxoon ba léegi fas waa nga peex di dund fas sax du dund loolu sëñ Moustapha Bassirou moo woolu Moustahine ni ko wool ma Ablaye Mbaye mu woo ma ne ko maa ngi dugg Touba munu ma bul yegg jaari kër sëñ Abdou Khadir ñëwal ci man ba noppi doog a dem ma ñëw sëñ Moustapha Bassirou ni ma duggal ci wana wi yenti fas a ngi fi tànnal wu la neex ma tabbi yem ci ngëlëmbu la ba ma ko womatee génn
dene ne woon naa leen ngërëm li lay jël Basiiru Faatu ma du maam wégéej ba cam ñil xadi ma ca mbéy bi ma wommatee fas wi kër sëñ Basiiru dem si kër sëñ Abdou Khadir bi ma daataa kay si kar nañ ma jox ma ñeent fukki junni ku seen fas wi ak teg gi ma wommat ko rek nga ne ku la jox wi fas nga ne sëñ Moustapha Basiiru nga làmp sa poos fas waa ngi dund mi ngi peex loolu mooy sama digganteeg Touba jéggalu na ma nag jéggal naa ko ndax noo bokk sëriñ Touba man bu ma murit rayoon neex na man du ma fayantoo ko murit man murit laa waaye nag na leer lii rek laa bëggoon indi sant leen gërëm leen ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye santaat sëriñ Cheikh Mbakkeem Cheikh Abdou Khadir ndax sëñ Cheikh kat ci yoon la ma teg nangul ma drapé kon maa ngi koy sant moom itam maa ngi koy gërëm di gërëm njaboot Cheikh Abdou Khadir yëpp ñaan sëñ Cheikh mu Cheikh Abdou Khadir yàlla na fi yàgg Mbakke te wér. dama doon wax rek ne sans commentaire ndax sëñ Ablaye fii mu daaneele ay kàddoom ak lii ma fi jot a dégg lenn luñ ciy wax rek vraiment amatul kon mbokk yi yaakaar naa ne xanaa kay gàttaay wi waaye beneen yoon dinañ ko ñaan mu gën a yaatu li ma gën a marqué ci wax ji nag mooy fas wi ko Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou jox Serigne Moustapha ci taxawaayam bu am maanaa bi ci kanamu jàmbaaru lislaam ja Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul jox ko fas woo xam ne diggante bi fi Serigne Moustapha jógee ak léegi nee na ba léegi fas waa ngay dund ak teraanga ji nga xam ne jox nañ ko ngir jëmmi fas woowu nga xam ne moom la ko Serigne Moustapha jox ci yoon wi nga xam ne moom la jaar di yóbbu fas wa loolu yaakaar naa ne lu am maanaa la kon ñu ngi sant bu baax sëñ Ablaye jërëjëf macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi